Boucher Ketchup ñu ngi lay maa lay fay Dakar live. d'accord tey ñu ngi la fekk Guédiawaye fekk la kër Balla Gaye mu nekk sa kër itam nekkatul loo xamante ni dañu koy présenté ginnaaw combat bi nga xamante ni moom moo dox ci diggante Sa Thiès ak Reug Reug lan ngay wax tey ak lan nga gis ci combat bi. waaw dañuy sant yàlla bu baax julli ci yonent bi ñu yàlla mayee ndam ñu ngi sant bu baax a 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 baax di santaat yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba Xaadimu Rasuul di sant kilifa diine yi ñu ñaanal yëpp di ñaan yàlla mu yokk ko ci barke Cheikhul Khadim ne kontaan nañ trop di sant ñëpp di gërëm ñëpp ndam li rëy na neex na barke Serigne Bamba. d'accord ñu jàngatee li nga xam ne moom moo jot a am ci stade bi démb. waaw li fa jot a am làmb la rek lépp génnul làmb làmb la rek comme que génnul làmb na dañ koy nangu rek ni làmb la mais erreur bi rek mooy waa CNG gën a vigilant waat parce que ñoom lii yëpp ñoo koy waral yàq stade yeeg yi yëpp ñu xoolaat seen bopp xoolaat seen entourage balaa ñoo joxee ci ndam ñu xool bu baax a baax balaa ñoo defati dara jël benn décision écran boobu ñuy taal njëriñam mooy ñu xool ko tey bu fekkee mënuñu xool écran boobu di vaar ak yooyu jaru ñu koy taal buñ demee ba taal ko rek war nañoo xam lu ñuy def bu baax a baax xam nga waaw. parce que wax nañ ni dañ doon kaas dañ doon ñaxtu ngir ñu taalal leen li nga xamante ni moom moo di écran bi ginnaaw bi taal nañ ko waaye taxul tamit ñu daal di am li nga xamante ni bëgg nañ ko laataa loolu dañu gis que ni nemmee ko fa ay violence yu nga xamante ni violence yu takku la est-ce que mën nga ñëwaat ak ñun ginnaaw yaa ngi woon stade ba violence yi nga xamante ni jot naa am ci diggante Reug Reug ak Balla Gaye. waaw moom laa la wax loolu génnul làmb mais tooñ du gàllaaj tooñ tey ku tooñ rek yàlla wan la boppam loolu tax yàlla wan leen seen bopp xam nga may ñu ndam mais Balla Gaye nag moom kilifa la boo xam ne tey am na maîtrise ba yàqul làmb ji mais bu ko neexoon Balla ëpp fit ci àdduna moo gën a ñeme ci àdduna du gaynde la kooku def ko loolu bu jàkkaarloo woon ak moom tey mun na ko écraser mais tey bu bàyyee mu sedd rek xam nga dafa respecté nit ñi ñëw seetaan si respecté réew mi ba pare mu nekk kilifa doon quelqu'un ci àdduna def lu nekk ci làmb tey lim liggéey ci làmb yëpp du ko yàq démb moo tax mu bàyyi noonu mu sedd quoi waaw. est-ce que gisoo ni Reug Reug dafa mujjoon ñàkk confiance ci boppam tax mu commencé woon créer ay embouteillage ci làmb ji. waaw loolu la gars yi wax de bëgg a yàq làmb ji waaw xam nga làmb ji la am foo toll fu muy toll foo xam ni yow miy bëre di nga xam ne nekkoo waaw léegi nag li ngay bëgg mooy làmb ji yàqu léegi nag mais ñun duñ la ko may ñun ñi ngay dajal duñ la ko may waaw. d'accord coow li bëri woon na wax ji bëri woon ku nekk doon tëkk sa moroom ak yi ni mel ñu déggoon sax grand Khadim Ndiaye mu yëkkati woon ci ay kàddu waxoon ni ki nga xam ne moom moo di Sa Thiès bu daanee Reug Reug moom dina lekk yàpp xaj wala mu lekk yàpp mbaam ak yi ni mel. wow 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 wow. wow. wow nga fi. yaa waxoon di nga lekk xaj de di nga lekk xaj wala mbaam ko d'accord kon li mooy tontu Khadim Ndiaye. maa leen di siyaare yéen ñëpp di leen gërëm di leen sant di leen bégee di nuyu ñëpp di sant ñëpp waaw. d'accord CNG li nga xamante ne jël na ko comme décision noo ko jàngatee parce que ñenn ñi dañu jàpp ni que ni 4 appuis bi nga xamante ne amee na dafa waroon joxe li nga xamante ni moom moo di victoire bi sur le place est-ce que jàpp nga ni loolu moo waroon nekk taxaw. loolu moo waroon nekk kañ dañoo juum dëgg. non ragaluñ de dañoo juum xaw ma daal xaw ma dañoo juum xaw ma luñ demee noonu man daal yéeme ne waaye nag yàlla moo ëpp doole recours yàlla moo gën recours nit atte yàlla moo gën bu nit mënuñ ci ñun dara ndam rek force la ndam bi moom force doole mbaam sagar xeeñ kaani paccal limon force dañ ñu ko jox. mais gars yi ne ne xeex bi dafa bëri woon parce que boo xoolee ci côté li nga xam ne moom moo di face à face yi dafa bëri woon ay problème yu nga xam ne Sa Thiès doon na ko jànkonteel mu ñëwaat ci làmb ji am ay problème yoo xamante ne jànkonte waat na ak moom est-ce que li nga xamante ni dañ ko doon wax di wax ne xeex bi dafa bëri ci kawam dëgg la. kan. moom Sa Thiès. waaw xam nga loolu yëpp amul solo ñoom xam nañ li leen war làmb kenn mënul bëgg ñëpp Balla Gaye ëpp soppe ci àdduna te ñëpp bëgguñ ko parce que am na ñu mu daan ñoo xam ne seen nit bëgguñ ko ba tey làmb noonu la loolooy problème bi mais Sa Thiès moom démb yàlla ànd na ak moom mooy leeral na lépp amaana tey bu jël bi xawoon takk suuf tuuti fu ñu jëm mais yàlla leeral na ko recours yàlla bi gisoo ko xanaa adduna bi yëpp teg seen bët sant yàlla ndam li daal far force doole mbaam laa wax force
pàccal li ngoom kaani poobar dañ ñu koy jox force. dañu gis rëg-rëg boo xamante ni mosuñu ko woon gis parce que ñu bëri dañ doon wax que ni rëg-rëg dafa yaru dafa teey ak yi ni mel démb ñu gis ko mu indi beneen kanam boo xamante ni nekkul woon ci moom ñenn ñi jàpp ni est-ce que nekkul ni dafa am xabtal boo xamante ni moom lañ teg ci kaw. waaw lépp làmb la rek affaire yi moom gaan nit ki moom su la dara dalee da ngay soo waree daanu da ngay daanu rek soo waree daanu da nga koy xam waaw loolu moo tax soo waree daanu affaire yi da lay dikkal waaw. d'accord balaa ñoo tàggatoo gis nañu tamit li nga xam ne moom moo ci jot a xew moment bi nga xamante ni moom la Sa Thiès di tuus ñenn ñi dañ jàpp que ni dafa am yeneen tama yu ñu doon tëgg yu bokkut ak li nga xamante ni moom la Sa Thiès doon tuus est-ce que loolu am na parce que yaa ngi woon ci stade bi. déggu ma. dafa am yeneen tëgg yu ñu doon tëgg yu wuteeg Sa Thiès li nga xam ne moom la war a baaxoo. non suñu baaxu la baaxu booy bi ñëw baaxal Sa Thiès démb mooy premier jour am ndax magam moo ñu doon defal baax magam dafa gaañu. aale ñu ngi koy ñaanal yàlla gudd kii xaare ko àjjana firdaws moo doon bàkkal Balla Gaye kii Sa Thiès bi mooy premier rakk bi moo jël relève bi nii foog pression am loolu rek la. d'accord balaa ñoo tàggatoo benn action bu nga xamante ne nemmeeku nañ ko maanaam Père Ipongari jamono ji nga xam ne yor na micro central bi dañu gis Reug mu jugee fi nga xam ne fa la waroon touché daal di dem ci Père Ipongari nangu micro bi daal di koy yóbbu noo jàngatee acte boobu. loolu ma xaw ma xam naa da koo bëggoon a jox gars yi ñu tëgg mu foor rek xam naa da koo bëggoon a jox gars yi ñu tëgg mu foor rek waaw. d'accord moom dafa laaj Balla Gaye 2 bi nga xamante ni dafa daan ki nga Reug daanu na dafa daal di wax que ni moom Balla Gaye numéro 2 la daal di soxla est-ce que pare ngeen pour taxaw ci combat boobu. waaw rêvam la woon rêvam antuwul nag rêvam da doon kii def bac far redoubler waaw léegi day wàccaat ba examen Reug instant bii nii day xaar Forza ak Franc. kon pour Balla Gaye 2 dafa teel jamono ji. non xaajul ba fay egg Sa Thiès mooy barrage Balla Gaye 2 te baare na ko après déggoo mu ne Ama la soxla xam na ni mënatul nekk foofu mais Forza ak Franc ku daan day bëreeg Reug làmb ju neex la mais Sa Thiès fi mu ne nii Tapha Tine Gris Bordeaux Eumeu Sène Bombardier nañ xaar. drapeau bi instant bi mi ngi caaroy ñoom dañoo wax que ni képp koo xamante ni ñëw nga fa naan da ngay jël drapeau bi dinañ ko digaale ak yow. drapeau bi nañ 20000 la 20000 la ñuy defaree drapeau 20000 mën naa ci defar 10000. 20000 drapeau 20000 lay jar ki defar drapeau boobu moo ñuy defaral drapeau rek te suñu bos mooy valable ndax àdduna bi yëpp teg nañ seen bët waaw. lan ngay tàggatoo ak gars yi ak li nga xamante ni jamono ji ci la ñu nekk mu nekk wàllu làmb mu yëngatu lool parce que saison bi léegi mu tëj ndax weeru koor bi léegi mu ñëw. waaw di nuyu ñëpp di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg di ñaan àdduna am jàmm di ñaanal sama doomu ndey sama xarit Balla Gaye 2 yàlla defal ko jàmm tawféex di ko félicité nag ndax làmb ji dugg nañ ci fu ne dem nañ ci fu ne nelawuma guddi nelawuma bëccëg li may daj ci moom laa daj Sa Thiès mais nag dama ko def bi yoon dama ko def discrètement waxuma biriwuma feeñu ma dew ma open presse dew ma signature de liggéey ko ci suuf yàlla may nañu dem waaw noonu la léegi même bu Balla Gaye sax noonu laay def léegi même bu Balla Gaye sax nii laa koy gérer. après combat bi terewulaa taal sa sinap di dugg di wane siège yi nga xam ne damm nañ ko lañ fa jot a sànni lañ fa jot a toj. waaw dinaa ko wane parce que CNG ñoo juum loolu dañ koy wane pour nit ñi gis am na ñoo xam dañuy toog pour gis gis nga vidéo yooyu mi ngi ci ay 2 millions et quelques vues loolu xam nga kon àdduna bàyyi woon nañ ko xel waaw du nuyu Dakar live micro bi dama ko ragal nag quoi. maa ngi war a def naa def ak léegi comme que yow ñëw nga naa def ak yow émission. d'accord incha allah lan ngay wax jigéen ñi ci weeru mars bi. waaw jigéen ñi nañ leen sargal rek ñoom ñooy suñu yaay ñooy suñuy xarit ñooy suñuy loof ñoom dañ leen a war di non jigéen ñi ñoom rek laa bëgg samay xol lañ samay amour lañ kenn waru leen dóor kenn war waaw bëgg waaw jigéen sargal jigéen man jigéen rek jigéen man kenn du ko ku ko man jigéen bu ma déggee ni nit dóor na ko sax kooku a fii du ma la tudd wala su ma déggee nit saaga na ko kooku a fii dama lay ragal man jigéen da nga koy raay di ko fóon di ko nabbee di ko coxateeg roxateeg fooxateeg noxateeg laaxateeg baaxateeg biikiteeg naaxateeg ñàppaxi waaw waaw. am na solo looy wax Eumeu Sène parce que seen combat léegi mu jot incha allah. ah jëluñu avance jotuñu avance. ah bon Màkka lan nga indaale parce que dem nga Màkka ba ñëw. non Eumeu Sène moo dem Màkka. Eumeu dem na Màkka ba ñëw lan ngay wax ci loolu est-ce que nekkul ni tamit dafa demoon ngir laal Kaaba gi ngir mën a jàkkaarloo. Eumeu champion la yàlla na ko yàlla nangul ñaanam yi mu fay ñaan yëpp yàlla defal ko jàmm Màkka moom lu baax la te loolu mu def noonu ñun bëgg nañ ko keneen Balla xam nga def na ko
balaa ko njëkk a def waaw moom mu tegu ci nii ci mbër yàlla na law noonu man yàlla naa ci tegu keneen tegu ci waaw ëmb moom waaw gentleman la. mais Balla Gaye dañu gis mu statut ko ci Eumeu Sène ginnaaw bi mu demee fi nga xam ne moom moo di màkk ba ñëw geste boobu noo ko jàngat. Balla la xol bi rafet soxorul iñaanul lu rafet la bëgg kii xamoo leen ko de nit ku baax a ngi nii amul problème mu àdduna talul yi gaay tal nii sax billaahi moo tax ay immeuble am tege nii waaw. am na solo merci beaucoup Boucher ñu ngi lay jaajëfal. merci beaucoup Mass Dakar live.